dikkati naa dañu naan coow li ca pëndum teen ba gaaña amul baaga turbine yéene kaay naan man soppil neel wiiri wiiri kay jaari ndaari gaaya nga naan Amadou Mame Diop l'évidence yéene kaay naan kon tegal foofu sa loxo Amadou Mame Diop de ab xale la woon màgg na ba doon maam turbine yéene kaay ne ko ma ne la déglu ma président Macky Sall day loo ko waxte waxoo ko bun jon Sall déggu la fi mu ne nag président Macky Sall moom day bun jon la daal di tabb te choix am gii nga xam ne def na ko ci bun jon moom Sall daal dina koy sécuriser ba maar day taal yi yéene kaay des média bi naan man candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle bi laa leen di tegal nii de moom Sall démb ñoom ñëpp woon na leen ca palais présidentiel ba laas ne ko kaay lu mat fukki ci ay candidat ñoo fa ñëw nag ne saraax bokk ci géem bi daal dina ñoom tamit dañuy daal di bokk ci élection yi direct news ne ma waaye naka la Mansour Faye dugg ca saal ba président Macky Sall ne ko ma sóoraloo fi wut mu ne ko candidat laa mu ne ko déet mënta ne Mansour Faye kay demal xaar demal toog yow sa candidature maa am sañ-sañ ci yow maa koy daal di fuqat ci tribune yéen a kaay naan man président Macky Sall day mani la ca logique ba mu nekkoon jël bun jon tabu ko def ko ne ko ma sóoraloo fi wut mu ne ko candidat laa mu ne ko déet mënta ne Mansour Faye kay demal xaar demal toog yow sa candidature maa am sañ-sañ ci yow maa koy daal di fuqat ci tribune yéen a kaay naan man président Macky Sall day mani la ca logique ba mu nekkoon jël bun jon tabu ko def ko candidat am jógu fa am nag charte goo xam ne sax signaloo na ko Abdoulaye Daouda Diallo signaloo ko Amadou Ba ak ñeneen ngir daal bu tànnee moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé ba nuppi kenn du nag andi fépp ci biir parti bi Aly Ngouille Ndiaye moom dikkul dafa mel ni nag wiiri wiiri moom it la nekkeeg Sall di nëbb daal ab poom Mame Boye Diao ne 2024 ku ma teree samp sama ndënd Mame Boye ne kii ci boppam laa gisul moom président Macky Sall ci l'observateur naan leen fi mu ne daal jafe-jafe ngir tabb moom laa am ndax fukk ak benn ci candidat ñoo ni jamet sama kanam jaaxal ngeen ma nag yéen waa Benno Bokk Yaakaar président Macky Sall ne leen tee ñoo def ay wot ci suñu biir gaa yi ne ko dafa jamp xaju fa yéene kaay bi ne ma Matar Cissé ba jafe-jafe ya tàmbalee am la génn saal ba ne président Macky Sall jéggal ma ko waaye duma candidat te moo ne day Matar Cissé mii yéene kaay bi naan man Moustapha Niass xool na ko déglu na ko ñu woolu ko ca palais ba waaye Matar ma ne la ba mu gisee gaa yi sakkan dafa ne bàyyi naa duma candidat Mame Boye Diao ne président Macky Sall sama candidature bi aar sab jëfa aarit say liggéey ngir ña nga xam ne fi mu ne bu ñu faloo mën nañ def à tout moment écarté yéene kaay Futurs Médias bi naan man ci diirub ñetti fan ci la président Macky Sall daal war a xoolee l'enquête ko di jee naan kon lu muy xool fi mu ne daal mbir yi daal dinay jafe lool ci président Macky Sall woo na renfort nag diggante Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niasse waaye dafa mel ni mbir yi dafa gën a dëgër ci président Macky Sall ñëpp bëgg bokk le témoin naan man moo taxit kor Marème Faye Sall démb daal amul génn dogal goo xam ne jël na ko ci wàllu candidature bi moom Sall daf ne leen dem leen ñu daal di xoolaat Walf ko di jee naan man Mbadou Sall nag dafa lañ ci ba pare ne cell ak moom tribune yéen a kaay naan man ma ne la bun la président Macky Sall ab choix am bun la bun jonn la président Macky Sall tabb ngir mu daal di koy wuutu gannaaw loolu dil yaa ngi mel ni tulleeg maale ci langue politique bi ci réewum Sénégal le mandat yéen a kaay naan man ci week-end bii dil wa nga xam ne dox na diggante président Macky Sall Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall day mën naa mag ya nga xam ne nag moom président Macky Sall moo leen tuumaal ci réew mi tëj leen ci réew mi génnee ñii gàddaayloo ñii ñoom la Sall bëgg setalaat ci réew mi ñu bokkaat ci langue politique gi waa grand place naan man xam nga lii sax daanaka teg injustice askanu réewum Sénégal la Sénégal nag nar a dugg ci injustice ci wàllu koppar goo xam ne daal di fësal ay candidat moo ko nar a waral bu ñu jéggalee ñun Sénégal ñaar ñii nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade nga xam ne nag dañ leen jàppee ay délit financier Sénégal nag nar a dugal ab injustice financière ci biir nag nañuy tëggee élection ci réew mi yee salaat leen ragg leen ban set dugalaat leen ci langue politique bi maanaam ci géem bi day tax nag ay laaj daal di sampu ci nag ka nga xam ne war nañ koo dugal ci système électoral bi ni muy doxee ban nit la war a doon degré ta xam fu mu war a toll waaye tam koppar gi dëgg-dëgg ban rôle la am ci politique réewum Sénégal nees doxee yéeni kaay bi naan man diggante Karim Meïssa Wade Khalifa Ababacar Sall président Macky Sall juboo day mën na caa am waaye nag warta doon benn yoon benn prétexte ngir ñu taqal dëgg-dëgg élection nees ko tëggee ci réew mi waaye daal ñan ñoo war a doon candidat ak ñan ñoo ko warta doon ci réew mi ko di naan man ak lu mën a am politique nii la demee Abbas Fall boobu moytuwul àllarba ji dina ñàkk fauteuil premier adjoint au maire ci ville bu Ndakaaru Walf ko di naan man digganteem ak Barthélémy Dias ci boppam moo neexagul Barthélémy Dias nag fas koo yéene rocc fa yàllaahu libération yéene kaay naan man ab attentat la ñu fas ko yéene nag jébbal Barthélémy Dias waxtu woowu nañu Ousmane Sonko wéy di dund jaxannama docteur Toussaint Manga ak Bentalab Sow ña nga ca kaso ba ñu jël seen dossier daal di criminaliser Jamil Sané ak Maymouna Dieye am retour de parquet Antoine Diome daal di dëggal seeyalu Pastef ga Birame Souleye Diop ni ki démb sûreté urbaine daal di ko koy leeral manifestation yi waxtu woowu di wéy ca Ziguinchor Moustapha Badji ñu daal di koy jébbal boromam ni ki démb Mamadou Diatta aljuma ji lañ ko war a jébbal boromam l'info yéene kaay naan maan gouvernement ga en tout cas koy di attaqué
attaqué waa Pastef moom Abdou Karim Fofana ci Vox Populi naan xam nga woote xeex ak fippu ci réew mi li ko Pastef def kenn musu koo def ci langue politique gi ci réewum Sénégal ba mu sosoo ak tey faatu bakkan yi fi am ndax politique mësta am Abdou Karim Fofana naan ñu war a bàyyi ñii ñu jël réew mi di salfaañe le point yéene kaay naan en tout cas attentat bu cocktail Molotov ba nga xam ne am na ca Yara Benno Bokk Yaakaar ma ngi koy naqarlu yéene kaay bi naan man ñaar nit ñoo ci ñàkk seen bakkan Benno Bokk Yaakaar ma ne la di jaale seeni mbokk te di xamle ni am na ñoo xam ne rax nañ nu ci réew mi buñ ci jógulee mbaa ñu wax ci day làmbaay dina ñaaw l'observateur naan man ña nga xam ni ñoo faatu fi mu ne day mën nañ leen identifier ñaari xale yu jigéen yi dëkk fii ci Médina ak juróom ña nga xam ne am nañ ay gaañu-gaañu turbine yéene kaay naan kon xel yi nëx na ba nuppi de ñaari nit ñi nga xam ne ñoo faatu ma ne la xel yi nëx nañ ci ba nuppi diggante Dalal Jàmm hôpital bu Caaroy ak CTO ñan ñoo téye blessé yi l'observateur naan kon xanaa hôpital bu Caaroy kay leeral na ni ñoo ko téye woon turbine yéene kaay ne ko ma dikkaat ma ne la baayu xale bii di Mamadou Yero Diallo mu ne ñaar ñi faatu ay doomam lañ wax ji daal dinay am ay jaxasoo 24 heures yéene kaay naan kon réew mi jaxasoo rek xam nga boo demee ci réew yu ñu wër lu ci mel ni Mali lu ci mel ni Guinée lu ci mel ni Burkina lu ci mel ni Niger gi nga xam ne Aïssata Tall Sall démb nee na l'armée bu Sénégal dina dem ngir wàllu leen bu ñu amee tiitaange ci seen réew Sénégal nag ñëw fekk si réew yooyee fi mu ne réew mi mel ni sabar gu tas askan wi saa bu nu yeewoo tiitaange la ñuy xëyee moom la ñuy gontoo fanaanoo ko ku ci nekk yaa ngi njortu à tout moment lenn mën na laa dal ci mim réew jaxasoo gi mel ni tulleeg màlle buñ demee ba réew mi toll fii te politique dong waral ko war nañ xoolaat suñu bopp wala l'indépendant yéen kaay naan man en tout cas société civile moom daal dina ñuy jor lépp li nga xam ne xew na ci réew mi président Macky Sall nee nañ deltu ginnaaw ci wàllu démocratie Sall deltu ginnaaw ci wàllu liberté gi Sall nañuy caxat-caxatee ak yelleefu doomu aadama yi Sall la jàpp ji nga xam ne mi ngi sakkan ci réewum Sénégal ak seeyaluk Pastef gi président Macky Sall la waa RADDHO Ligue sénégalaise bu droits humains article 19 ak Amnesty International daal dina ñuy nag am njàqare ci li nga xam ni moo xew fi mu ne ci réewum Sénégal deltu ginnaaw ci démocratie boo xam ni maar de Italie ñuy caxat-caxatee sañ-sañu askanuk réewum Sénégal di jël ay siège parti di ko barricade tëj ba kenn mënta dugg di caxat-caxatee la nga xam ne àdduna wërngal këpp ñoo ko ànd xaati mënoo ko di tere ay dajaloo ci réew mi di jàpp ay journaliste di jàpp ay activiste di tëj ci kaso bi Sénégal ay opposant politique ñu leen di jàpp di tëj ci kaso di jël ay parti politique di seeyal ñii sàmm ak yelleefuk doomu aadama di fàttali président Macky Sall naan koon Sénégal gii caatam dafa garantir nag sénégalais yi ci boppam am ak yelleef ci réew mi mu doon ci wàllu politique wala it booloo ci association te loolee na dañ koo war a sàmmal askan wi respecté ko ñii sàmm ak yelleefuk doomu aadama naan la xew sa yaraax doy na ci firnde ñi ngi naqarlu faatu bakkan yi ca am di sàkku ci askanuk Sénégal ñu àndu dal te di fàttali président Macky Sall naan kon jàmm Sénégal daal mi ngi ciy loxoom libération yéene kaay naan man jàpp gi dafa metti ba Amidia Mati Sarr Niang ak Falla Fleur ña nga ca grève de la faim ca kaso camp pénal ba yéene kaay bi naan man lu toll ci fukk ciy soxna ñoom it ñoo soobu ci grève de la faim ngir jàppale ci Ousmane Sonko waaye tam jàpp gi nga xam ne ñi ngi leen koy jàpp te mu metti lool te teguñu ko fenn Tribune Sport naan man lu mu metti jàppale ni Sénégal qualifié na ci final afro basket ba nit yi démb la Sénégal daal di daan Mali Tribune yéene kaay naan ñi caxat-caxatee góor ñi ñu ngi muy xale jigéen yi nga xam ne dañuy jaay seen bopp kenn ki moom nee na ba mu amee fukki at ak juróom ñeent la xam góor ka ca des daal di ne damaa xëy rek ni saraax ci gém bi ka mujj ka nag moom xam ne na ni am na ci góor ñoo xam ne dañuy barkeelu ba nuppi bëgg fàq dem te duñu fay loolu nag yenn saay muy indi jafe-jafe yi ci seen biir ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm